ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp ci sunu chaîne bi di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bi baax a baax man la gis nag ginnaaw ba kii di président Macky Sall xam leen ne rek du bokk ci élection 2024 yi gis nañ ci ay réaction yu ne nag gis nañ ki nag ginnaaw boobu nag ñi la waa APR doyloo rek ki nga xamante ne si ne moom moo di président Macky Sall xamal ka ne rek candidat boo ñu tànnal rek danañ ko jël tam président maa ngi leen di xamal ne dina leen xoolal ki gën nga xamante ne si ne pour gagner rek moom moo ko tax a jóg dina def lu mel noonu moom ki nga xamante ne moo di président Macky Sall kon nag waa APR ñoom boo ko doon doyloo ki nga xamante ne si ne mooy ki leen ni président Macky Sall di leen tànnal mel na si nag kii di Birame Souleye Diop man nag kan tee woon ko moom nag ma ngay jéggalu bu baax a baax sa kàddu yooyu nga xamante ne si de moom la yëkkati woon moom Birame Souleye Diop ba tax na rek das rek def garde à vue fële sa cité kër góor gi ba tey président Ousmane Sonko ab barricade di wéy di fa am foofu cité kër góor gi ba tey rek ñu si bëree bëri di ko naqarlu jamono ji actuellement lu am foofee ñii di waa Pastef rek leen rek mooy seen objectif jamono ji muy kii di président Ousmane Sonko bokk si élection yi 2024